mbokk yi li ma ci teg du bëri ndax waxtaan bi amoon na traduction simultanée te xam naa ne ñiy def traduction simultanée ñoo ma gën a dégg wolof kon du aaju ma si ñëwaat waaye xaw ma nag ndax ñi nekk ci biti ñoom ndax am nañ traduction simultanée bi foofu la coow li nekk donc toujours damay wax suñu gars yi boo leen waxee traduction simultanée fexe leen ba télé yi ngeen ne canal nangam ku ko capté da nga am suñu langue nationale yi maanaam wolof bi xam na ndax am na yeneen langue ndax séeréer bi def nañ ko fi tey am déet wala pulaar bi donc mais wolof c'est sûr déglu naa ko fi léegi kon waxtaan bi du li ma ciy firi ci wolof du mën a bëri ndax dama bëggoon rek sant yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ne may nañu ba ñu wootee dialogue bi ngeen wuyu si ndax Sénégal moo fi nekk salle bi boo ko xoolee mooy Sénégal moo fi toog pàcc boo mënti jël di nga am ñi ko représenté kilifa diine yaa ngi fi kilifa aada yaa ngi fi parti politique yaa ngi fi syndicat yaa ngi fi société civile a ngi fi non aligné sax ñi nga xam ne ñoom féetewuñ fenn sama gars yi ñoom dama leen fan parce que ñoom géré lañu dañu assumer seen bopp ñu ngi fi ak nag vraiment ñi nga xam ne xëy na société civile lañu waaye maanaam ñoo xam ne faruñu ci kujjee mais dañu fonk réew mi ba ñu gisee ku mel nu madame Marie-Angélique Savané taxaw si dialogue bi ku ne xam jaar-jaaram ci wàllu politique ak ci wàllu liggéey ma ngi nuyu suñu mag suñu nijaay Landing Savané di ko ziar suñu ñëwee ñoom mën a bokk si dialogue bi déjà depuis 2019 pour luy jëmale Sénégal kanam la du pour président de la République wala keneen mais lan mooy jëmale suñu réew kanam parce que foofu lañ toll am na fu réew di toll faw nit ñi waxtaan xool li ñuy jàllale parce que àdduna moo doy waar fi ñu toll nii foo gis jafe-jafe fa am Ukraine la jógee ak Russie tey jii si Russie si boppam ay tooxi dunaa nga fa biir Russie diggante armée beeg ay waa Wagner pour vous dire àdduna bi moo doy waar te nit ñi yàq moo leen gënal defar te réew bu demee ba am koom rawatina pétrole ak gaz bu ñu moytuwul da nga gis ñu jóge ci biti wut ñu leen toogal ci biir pour taal réew mi su ko defee waa réew mi lan la ñu am ci alal jooju dara duñ ko si am lu dul ay tookee ki leneen donc bu ñu tolloo foofu nag war nañ mën waxtaan looloo waraloon ma woote dialogue national président rek mënul dialogue ak boppam wala ak ñi mu àndal loolu du dialogue kon bi ñu wootee dialogue ñi nga xam ne tam ay républicain la ñu parce que ñëw wuyu dialogue ça veut pas dire que jubóo nañu Khalifa Sall xam naa li mu bëgg mooy ñëw toog fii sama place bi bu ko mënee du loolu nee na c'est vrai xam naa kon moom mais bokkuñu gis-gis borom bokk gis-gis a ngi ne Pape Diop maa ngi koy gis Mamadou Diop de croix keroog nee na ma moom moo yor xalaat yu rafet yi pour wuutuma man fii ci place donc ñi fi ñëw ànduñu ci politique ak xalaatu doomu daara yi sëriñ bi donc répondre à un dialogue il faut avoir beaucoup de courage et de maturité politique pour le faire parce que toog ci mbedd mi di yuuxu du loolu mooy régler problème yi yàlla xam na ne bu doon loolu la rek benn point d'accord duñ ko am parce que ñun lu tax ñu nekk ci mbedd bi lu tax ñu leen di defal ay point di leen ko jox ci waxtaan lañ ko mën defee ñun ñëpp ku nekk ci ñun bàyyi dara xool réew mi pour faire avancer le pays donc loolu moo jara rafetlu Sénégal nag dafa nekk exception ndax Afrique lu xew rek nga gis gaa ñu jóg commencé woote Nations Unies jóg keneen jóg ñu dem experts yi ñëw maanaam réew mi dafa am jafe-jafe léeg-léeg sax ñu wutal leen casque bleu ngeen commencé dugg si musiba nag parce que foofu 100 ans doo leen génn ci lool donc ñun dañu waxtaantuñu bi fii kenn raxuñu Sénégalais rek a fi nekk war a waxtaanee réew mi war a xool li nga xam ne moo war a mën a am li ci des nag yàlla moo koy maye man teguma fi sama bopp yàlla daf ne ku ne war nga sabablu wut ku nekk war nga ko def kii maye nag moom
li muy def na ko ba pare moom rek moo xam ku fi toog après le 25 moom rek a ko xam ñun ñi ñëpp dañu lambatu rek ku ne di jéem loolu nag doomu aadama bi war na ko def di jéem loolu bañuñu ko waaye waruñu si jéem bi nag ñu yàq réew mi waruñu yàq réew mi si jéem bi taal ay université fi ñu war a tàggatee ñi gën a xarañ ci réew mi pour yor réew mi loolu lan nga bëgg ci réew mi ban defar nga fa bëgg a def loolu dafa doy waar grand brûler des universités li nga xam ne Sénégal moom la gën a am ci lu am valeur tey train bi ñu def ñan ñoo si dugg est-ce que sa man la wala sama waa kër TER bi du waa banlieue yi ñoo ko moom bu ñu ko taalee kan lañ ko yàq BRT boo xam pareegul ñu bëgg ko yàq mais loolu mooy ban xeetu politique et loolu aussi mënuñ ko nangu c'est-à-dire jàmm moom la ñuy woote waaye dafa am loo xam ne mënul nekk ci réew c'est-à-dire mënoo ñëw ci réew tànn na yow lépp lu charte réew mi wax yow da ngay def le contraire ngay yàq charte yi ça veut dire que réew mi day yàqu réew nag bu yàqoo mais amatul dara lu fi taxaw dara amatul parti politique syndicat kenn dootu fi am benn droit te leen réew yi mu am ndax di ngeen fa nekk naan leader de parti la wala doo leen wax bu ne pas droit à la parole te boo leen waxee ñu tëj leen ci kaso yi ba pare rey leen et c'est ce qui se passe donc on a intérêt à préserver ñu sàmm réew mi li ñuy wut ñu wut ko si njëkk ak teranga ak gëm yàlla xam ne bu ko tuddee kenn mënu si dara kenn mënu ko xañ mais bu ko tuddul mënoo si def dara boo andee asamaan ak li ci biir doo fi nekk tous ça la réalité donc ñu sant yàlla nag bi nga xamante ni dialogue bi ci diir bu gàtt fukki fan ak lu topp vraiment liggéey ngeen si du liggéey boo xam ne fay nañ si nit benn koppar mais ñëw pour defar Sénégal ñëw pour defar suñu réew si domaine bu nekk politique économique social environnement ressources naturelles sport jeunesse lépp ngir Sénégal gën a jëm kanam dëgg yàlla man maa ngi leen di sant di leen gërëm lii tam danañu permettre ñu dem ci élection yi de façon apaisée donte gaa ñi ba léegi waaw président waxagul de ne woon naa leen bu jotee rek dinaa wax te presque jot na léegi kon daanaka yegg si nañ si voilà yegg si nañ si incha allah loolu dootul sore mais li wóor mooy lii ñu def ci dialogue bi posé na les conditions ci li ma gëm man que élection apaisée la ñu jëm incha allah bu ci yàlla andi les conditions seront réunies si def nag man sama gaa ñi bëgg nañu waaye ñu ne bëgg nañu suñu affaire moom xale yi sama gars yi mais dafay nekk une saine compétition incha allah donc loolu laa bëggoon wax di sant président Moustapha Niass ndax wax dëgg yàlla fi mu toll tey ci àdduna coono bi yëpp mënoon na ko si bañ a fekk mais tout le temps mu ngi gëstu mu ngi may yónnee ay fiche ñoom xam naa temps Senghor la njàng mi boobu njàng mu baax la te ñoom dañu am méthode ci liggéey dañu am méthode lu ne dañ la koy defal rendre le compte def proposition vraiment maa ngi lay sant bu baax président Moustapha Niass te rëccuwuma itam li ma la woo sama wet yaa ngi may xelal depuis 2012 te moom laa teg assemblée nationale ñaari législature bi ñetteel bi waree commencé ba dama ko woo ñu waxtaan dama ne ko président jàpp naa ne vraiment gunge nga ma ba fii te sa xalaat laa gën a soxla loolu su ma sagoo nga bàyyi ñu wut beneen président assemblée mais est-ce que nit dégg na Moustapha Niass si loolu teggul ko si waaye loolu mooy àndandoo loolu mooy ngor waaye bu fekkee yow échange bi yow boo gisul sa bopp rek nga commencé indi jafe-jafe kon àndandoo boobu day doy waar mu ngi nii mënoon na nekkaat président assemblée mu ne ko dama lay def haut représentant ci sama wet benn poste la du am ñaar nag bu ma kenn ñaan beneen haut représentant parce que benn la te joxe naa ko ba pare donc pour mu ñuy xelal te xelal nañu parce que lii mu def yombuloon aussi mettre tout le monde à l'aise pour que nit ñi liggéey am conclusion yi ñu am vraiment lu jara saluer la
léegi nag gouvernement bi dinaa leen wax si vraiment maximum une semaine dañ leen di may pour texte yi yëpp pare ñu yónnee ko assemblée nationale en procédure d'urgence. Monsieur le président ngeen jàpp si ak député yi comme consensus am na xam naa bi yoon bu ñu demee assemblée xanaa du am ay article 28 lu ci nekk doomu daara kenn terewu ko nekk candidat soo bëggee nekk candidat da ngay ñëw rek buñ la ne savoir lire le français waaw mais loolu mën nañ ko wëlbati loolu amul problème am na benn anecdote bu ndaw foofu lay terminer benn sous-préfet dafa nekk ci goxam arrondissement am maire bi ki gagné jàngul français léegi waa ji mu gagné porte ne kii mënul jàng ndax loi bi moo ne kii mënul lire français waa ji seet si ko mu ne ko waaw léegi suñ demee dinaa la bindal benn mbir foo ko liiree moo la laajee lii lan la rek ne ma école sous-préfet woo ñaar ñi ñu ñëw ñu toog waa ji ne mënul jàngul français déggul français mënul nekk maire mu ne ah kon nañu xool ma bind waa ji bind école da ko liiral ma lii école la donc ñu bàyyi ko mu nekk maire kon yow boo bëggee nekk candidat waaye nag sous-préfet ne fi conseil constitutionnel moo tax c'est plus compliqué voilà maa ngi sant vraiment ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig-diggee ba beneen yoon jërëjëf allahumma salli ala sayyidina